wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu koy tàqal ñi yéene kaay xëyandoo naka tàmbale ko ak li nga xamante ni si moo di kàddu yu président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. benn kàddu la yëkkati nee na naka fi mu toll nii mbay mi la bëgg a joggi tànkam ba mu doon naka lance de l'économie boo xamante ni si foofu la Sénégal di jaaree soqaleku bu faw ndax jàpp na ne mbay mi rek la ñu war a mën a teg bu am la ñu duppee souveraineté alimentaire maanaam la ñuy dundee naka ñu moomal ko suñu bopp di ko bayee fii ci réew mi bay li ngay dundee li ngay bay loolee nag la président de la république Bassirou Diomaye Faye dal dee bëgg ñu bëgg leneen dal ci Le Soleil yéenekaay ak woote gi nga xamante ni Monseigneur Benjamin Ndiaye doot na ko woote ubbil yéenekaay bi nee naka fi mu toll nii Sénégal la mu war a def rek moo di fexe ba jëmal jàmm ak justice ni nga ko waxee ni ki démb gi ne bu ñu amal naka messe Pentecôte foofee naka ca diwaanu ko Popenguine Sénégal naka fi mu toll nii sàkku nañ ci ñoom ñu joxante loxo naka fi mu toll nii ba jàmm naka ne ñong ci réew mi loole nag la Monseigneur dal dee bëgg homélie de Monseigneur Benjamin Ndiaye l'info yéenekaay di kàcc na ci leneen lu xamante ni sof na ko ci discours am maanaam dund gi ñu fexe wàññi ko pauvreté gi ndóol gi ñu xeex ko wàllu jàmm ñu fexe ba jàmm sax fi justice ñu yemale ñëpp wàllum politique tamit ñu xool ne war a def rek ba langue politique bi ànd ak daal bokk na ci kàddu yi nga xamante ni moom lañu yëkkati ni ki dem foofee ca Popenguine ngir ñaaxee ko askan wi waaye ñaaxee ko tamit ñi nga xamante ni si ñoo ñiy gouverner maanaam ñi nga xamante ni si ñoo di kilifa yi Walf Quotidien dikkaat ci nomination d'officier suprême naka ci ministre distribution des intrants par l'armée militarisation du projet jar na ko ndax yéenekaay bi ne fi ñu toll nii ay at ngi nii boobu ak léegi bu ñuy séddale jiw wala engrais nag dañ koy jox ñoo xamante ni si fa mu war a yegg duñ fa yóbbu bu nañu dem ba ci yoon bi rek naaj ko jox ko ña ko neex jox ko borom ñi nga xamante ni si ay boroomu dara jàllan Bassirou Diomaye Faye ne loolee moom daay dàkk fi ñu toll nii séddale gi moom dañ koy jox militaires yi ñu daal di koy séddale yóbbu ko fa mu war a dem jox ko ñi nga xamante ni si ñoo ko yeeyoo su ko defee nag njuuj njaaj benn dootu si am loolu mooy dëgg lu neel nag wàllum wàññi dund gi nag ak pièces yi nga xamante ni si daal dinañ koy teg Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi ne boo moytuwul ab ndëgg sërëx dëgg moo nekk si kanam de bu yeboo ñu xam ne nag fi ñu toll nii gaañ am na lu ñuy lal ndax borom bitik yu bëri nag pare guñu pour wàññi loolu tax nag yéenekaay bi xëy di si àddu dara gën ta métti kay ni ki démb nag joxante léegi yi nga xamante ni mu nga amoon foofu ca direction générale du budget ak directeur du contrôle interne ak adjoint yéenekaay bi ne surtout ànd ne tàng na dëggantaan la def nag ndax ci bilañ réunion bi nga xamante ci la ñu ne ci la directeur bu contrôle nag bu interne ak direction générale budget nag Youssoufa Ba dal dee soobante nag yëkkati woon ne kàddu fi ñu toll nii daanaka ab dóorante rek la ñu def waaye ni ki démb mbir ma tàng na lool yéenekaay bi ne li tàng ci moom kay mooy Bah Diakhaté mooy activiste républicain boobee ni ki démb nag waa dig fekk nañ ko gërëm ne ko ciix dal di yóbbu la ñu koy toppee mooy kàddu yi nga xamante ni ci tegginewul yëkkati ko ci jëmale ko ci ko premier ministre Ousmane Sonko waaye itam ci wàllum homosexualité bi nga xamante ni si wax na ci loolee lépp nag daanaka mooy bu xool moo nekk li tax nag Bah Diakhaté boo fi ñu toll nii yoon dal di koy téye yéenekaay bari naka de xaddu si mbiram nee na mooy activiste politique bi nga xamante ni si moom la njëkk a teg loxo ci nguurug Diomaye Faye yéenekaay bi ne machine ba déclenché nañ ko ndax gaañi dañoo nar a ñëw pour fayantoo am déet lu mu ci doon di ne fi ñu toll tàmbale na ndax Bah Diakhaté ubbi na baal bi ni ki démb dig fekk na ko këram dal dee ciix yóbbu enquête yéenekaay yóbbu ñu ci magistrature bi nee na boo moytuwul nag ab coppite bu rëy nag nar na ci am mu ngi waaj ci suprême boobee nag yéenekaay bi ne Abdou Karim Diop ak Ibrahima Bakhoum nag ci ton ni ñoo ngi ci select bi kan moo war a remplacer rek Ali Siré Ba ci cour suprême ab laaj la woo xamante ni yéenekaay bi xëy na koo fasal jurisprudence boo xamante ni si Ngor Diop bouclier des juges nag impliqué na ci mbirum waa Pastef yéenekaay bi ne loolu moo taxul coppite bu rëy nar naa ama ci magistrat yi Le Quotidien yéenekaay ne fi ñu toon li ñuy wax yëpp gestion patrimoine de l'État Sonko naka sànqle yéenekaay bi ne naka di quotidien nee na nag ay proche du pouvoir ñi fi nekk nag fi ñu toon yi daanaka cëru nañ ci suuf si ñu bëri ñoo xamante ni si ñoom mëq nañ ci suuf si de kon naka mbir moomee yéenekaay bi ne dafa war a leer nañ ñu xam dëggantaan ana kan moo am ci suuf si ak kan moo amul ci suuf si yéenekaay bi xëy na koo taqani ba mu gën a bari boobee jamono nag Ousmane Sonko moo ngi xool nees war a def rek ba ñu tëggaat nag wàllum njàngin ci réewum Sénégal nouvelle école de Sonko la ko yéenekaay bi di lecteur mooy yéenekaay bi xëy fësale nee na syndicat d'enseignants nangu nañ li nga xamante ni si moom la Ousmane Sonko dal dee fësal am na ci fukk ak juróom-ñeent nouvelle mesures yoo xamante ni premier ministre jël na ko loolu lépp nag la ko tax a jóg mooy fexe rek ba njàng mi moom ñu jaarale ko ci yoon ba du amati benn ko jafe-jafe wàllum góor jigéen nag yéenekaay bi turbine ci la xëy fësal ak opération sexuelle orientation maanaam naka fexe ba xool li nga bëgg nga dal di koy def yéenekaay bi turbine nee na criminalisation de l'homosexualité def ñaari tomb nee na Macky moom parewul woon waaye Sonko nag on est tolérant maanaam naka daanañu jéggale mbir moom le Sénégal n'est pas prêt yéenekaay bi ne Macky Sall moo ko doon wax comment actuel premier ministre moom rattrapé nañ ko ci promesse ya mu defoon ci atum 2012 ne bés bu faloo li muy njëkk a def mooy criminaliser li nga xamante ne si moo di góor jigéen waaye mel na ni mbir moomee nag Ousmane Sonko moo ngi koy wéy di du moyu yéenekaay bi xëy na see fësal bu bëree bëri la tax kon ba cooli ne cobboy ci réew mi chaque jour ak kaayu bees ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg